taxawaayam fii daf ñuy renvoyer ci Khalifa Sall ndax Grand Yoff dafa am ñaari chance yi mooy mën nañ am ñaari nit yoo xamante ne ku ci nekk attan na réew Khalifa Sall attan na réew Boubacar Camara attan na réew te loolu bëriwul ci gox yu moom keroog nag dama dégg ñu posé ko benn question ay ndaw ne ko waaw est-ce que Khalifa bu génnoon posé candidature am yéen ñaar ngeen war a jàkkaarloo bokk benn réew dëkk muy Grand Yoff naka ngeen di def buuba ne ko Khalifa ñu ngi gisee fu kenn fekkeewul ñu ngi déggante fu kenn fekkeewul te réeroowuñu waaye nag ma jox la maître mot bu dul kii di kaa loolu muy une réponse importante kon nag ñu ngi remercier teewaay ASC Grand Yoff ASC Grand Yoff bërki démb dañ ko ñëw seet si mu ne leen buuba wax ne lu mu am ci àdduna ASC Grand Yoff moo ko gënal te ku ne xam na ASC bi dafa sori si suñu biir xol ñu bëgg ko te si la ñuy dee incha allah moom mu ne cër gu ko nit mu ne sédd tant que ñu ngi koy def président di ko bëgg moom da koy nekk ba àdduna di tukki loolu Grand Yoff mënuñu ko fay booleeg di def lépp kon nag maa ngi koy waaj a jox fii kenn du fi présenté buuba boo koy présenté demal feneen mais fii fu jëmmam demul kàddoom dem na fa loxoom dem na fa waaw kon ñu jox président ñu déglu ko bu ñu paree nag ñu dugg ci question yi incha allah. merci. salaamaaleykum mbokki Grand Yoff ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ci turam ak santam di leen massawu ci coono yi di leen massawu ci xaar bi di leen massawu ci yi ngeen bàyyi pour ñëw toog fii tey sama xol dafa sedd ndax ñun Grand Yoff la ñu am Grand Yoff moo ñu meññ Grand Yoff moo ñu yar Grand Yoff moo ñu won yoon Grand Yoff moo tax ba ñu tekki kon nag bu ñu demee ba tollu fii ay xale yu Grand Yoff yoo xam ne yi ñii mot nañ ma doom ñii mot nañ ma jarbaat mobilisé wu ne ma grand dañu dégg na yaa ngi yëngatu dañu bëgg a yëngatu ni yow ñëw taxaw daal di boole wax ak jëf daal di dugg ci kër yi waxtaan ak nit ñi ba ñëpp ñëw daje fii tey kon dama leen di féliciter di ci jiital seen coordonnateur Ablaye Diallo ma ne nii la nit loo gëm da ngay jóg taxaw nga dox ko soxlawul maa gëm lii maa def lii da ngay yeewu rek ne lii laa gëm nga jóg taxaw def ko kon nag ñu ngi lay encourager yow ak équipe yëpp ñi nga àndal pour loolu góor ak jigéen di sant yàlla ci loolu. dama commencé di gërëm imam ak jàkk ji yëpp jàkk ji sunu jàkk la imam sunu imam la ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla ñaan yi ngi fi ñaan yàlla ko yàlla nangu. di sant sunu père de l'église Montero kontaan nañu xale yi wax nañ ma sa taxawaay ci lépp ñu lay gërëm di la sant di nuyu sunuy parents nga xam ne ñu ngi fii lu nekk ñu taxaw ci côté yaay mun nañu wax ne Adja Rama Faye mun na leen représenter dignement di sama doomu ndey ci sama côté papa Moustapha Camara nekk fii ma nekk turandoo papaam mu nekk sama turandoo papa ñëw taxaw fii boo wootee say mbokk ñëw dafay dal xel ñëw nag jiital sama ami d'enfance yi wax naa leen sama ami d'enfance yi su ma xewlee la ñu ñëw toog rek waaye bu leen kenn jox parole moom bu leen ko kenn jox surtout Fofana mii nga xam ne lu nekk moo koy wax kon nag ñu leen di nuyu yéen ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Oumar Keita nga xam ne sunu xarit la Oumar dafa dem Kër Massar ñu dem fekk ko fa fan yi mu mobiliser ñëpp moom ak Assou Diarra ak xale yi fa nekk yëpp loolu day wane ne
lien bi ñu amoon fii moom la continuer ba tey duma leen lim mais yéen ñëpp laa boo leen nuyu di nuyu dëkkandoo yi jiital ci nag le président des handicapés di sama xarit di sama lépp Sëñ Jaxate ñu yàgg lool di ko wax ne ñun dañu am ay programme yu taxaw ci wàllu personne à mobilité réduite ak personne vulnérable buñ ci tolloo dinañ ko leeral di nuyu ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi fi Double Less numéro 2 sànq foogoon naa ne di nga ñëw këf micro bi séeréer bi wéyee ba pare ah joolaa bi dafa waroon ñëw wéy ñu ngi lay gërëm di la sant gis nañ liggéey bi ngay def pour jéngu ngir jëriñ Sénégal fii nag ñu nekk ci tribune bi duma leen tudd mais dafa am loo xam ne mënu ma ko ñàkk a def suma grand Ismaïla daf ñu yar ñu yàgg ci lépp mu yar ñu maag Khalifa nekk témoin ci sama diggante ak Khalifa mu nekk sama frère nekk sama genn wàll yàlla teg ko nattu boo xam ne bii dañ ko jaay doole ñun ñëpp ñu nekk waa Grand Yoff war a taxaw pour que jaay doole boobu dëñ ci loolu la ñu nekk moo tax dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne Boubacar Camara ak Khalifa Sall benn la ñoo bokk Grand Yoff kon nag grand bu lay gërëm di la sant bu baax di nuyu gouverneur alkaali moom bu ñëwee ci gannaaw lay nekk ancien gouverneur de Diourbel ancien préfet nekk koo xam ne kii mu ngi liggéey ak ñun depuis des années boole ci nag xale yëpp ak soxna Leena Mbeng démb ci guddi moo organisé woon meeting Tivaouane Diacksao Leena nga nuyul ñu Mor Ndiaye mobiliser ñëpp ñu def fa loo xam ne lii yaakaaroon naa ne loolu Grand Yoff rek laa ko mën a amee waaye nag tey xam nga ne Leena ñëw nga sa kër da nga doon wax ñëw nga Tivaouane Diacksao tey nag ñëw nga Grand Yoff gis nga waa Grand Yoff kii mooy leen Sénégal dafa am ay gaynde yuy nelaw am na benn gaynde gu mag guy nelaw waaye kii gaynde gu yeewu la kii moom mooy la lion du jéngu Leena sëñ Abdou Lahad jërëjëf kii ngeen gis sama ndeyjoor mooy Pape Mar Seck jóge Tataguine kii moom moo installé jéngu à travers tout le Sénégal amul gox bu am Sénégal boo xam ne bii jéngu taxawu fa moom moo ko jël di ko travailler patiemment depuis 2015 gox par gox mu ngi nii moo tax mu ñëw taxaw fii tey kon nag ñun buñ ci tolloo dinañ leen won fi ñu toll ci sunu liggéey Pape Ndiouga moo yore sunu communication également depuis plus de 3 ans Pape Ndiouga Ndiaye di expert spécialisé wu kon nag ñi nekk fii ñëpp benn njaboot bi lañ ñuy liggéey bu ñu demee ba toll fii ñëw fekk leen si mu rax seen biir ñoo xam ne peut-être dëkkuñu Grand Yoff mais foog naa ne niñ ma bëggee kenn mënu ko weesu lu mel ni tonton Amadou Ndiaye nga xam ne bi mu duggee ci mouvement bi ba léegi moom ak Aline Diop HLM amul fu ñu taxawul di fa implanter mouvement di nuyu suñuy sœur di ci jiital Ndey ak Adja Mbenn surtout madame Mboub moom bi ma nekkee xale bu ndaw la ma doon wax yaay sama président topp ci ba léegi yaakaar naa ne léegi sa gémmiñ barkeel ñëw nag fekk fi sunu dëkkandoo yi nga xam ne dëkkandoo bi dafa mujj nekk mbokk mooy Aïda Sall ak famille am ñoom ñëpp ñu nekk benn fekk fi suma xarit yëpp ay amis d'enfance yoo xam ne yi gëj naa leen gis samay jarbaat samay ñees samay am naa ci ay xuloo wala yoo xam ne yi ku mel ni seen liggéey anamu seen liggéey dañ daan xuloo rek man ak moom kon nag ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant sëñ Fadel ñu ngi lay ziar di la delloo sa wàccuwaay ci lépp xale yi organisé waa sécurité sama boyu koñ yi anañu sama boyu graaw yi yéen ñëpp maa leen di nuyu di leen sant di nuyu nag spécialement sama doom Khady Faye xaw ma fu mu nekk si jataay bi Khady Faye mu nga fële ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar yéen ñëpp tey nag boo gisee ñu daje fii xale yi dañ ma woo pour ma expliquer leen ñun li tax ñu dugg ci politique dañu seetlu ne Sénégal moo ñu defar lépp ñu jàng école primaire fii sunu papa mosul nangu fay jàng ñun donnuñu alal joo xam ne ji sunu papa daf ko bàyyi mu ngi fii di dund
il est né en 1926 yal na yàlla guddal fanam sunu yaay nekk fi mu jóge Fatick ñëw Dakaaru nekk maçon dama bëgg ngeen xool ngeen déglu bu baax li ma leen di expliquer nekk maçon di jàng métier di dem defi cours du soir ba liggéey à la marine def échelon ba mujj commander les travaux maritimes di ñefe bi mu njëkkee ñëw Dakar moo suma yaay dañu loué néeg rue 37 bu daan taw dañuy jël seen bagage yenu ko pour bañ a tooy muy boot doom gàddu di dem dispensaire di faj di vacciner di yóbbu école di surveiller ba ci loolu amoon naa mag boo xam ne jotu leen ko xam Grand Yoff parce que dafa teel a génn àdduna il était né en 1956 dafa raam ba ñëw fekk ndox mu ñu teg ci taal bu tàng mu langaamu ci mu këpp ci kawam foofu la gaañoo kon nag coono jigéen ñun xam nañ ko mu am magam aussi même chose gaañu génn àdduna mais man bi ma ñëwee sax gars yi dañu doon wax mais kii kañ lay dem quoi waaye maa ngi fi toog chaque jour rek su ma feebaree saa yu ma feebaree rek mère bi ne say quoi waa ji day dem waaw kon nag ñun dañu yaakaar ne Sénégal moo ñu defal lépp ñu koy ñefee di ko construire di def ay concours di ñuy jox ay poste ba yàlla may ñu am ay responsabilité man bi ma amee bac dama ñëw ne sama papa man soxlaatuma nga may defal dara mu ne ma yow loolu teel na di bac rek ma ne ko déedéet parce que dama gis ñefe bi ngay ñefe man dama bëgg a def comme yow ma génn suñu kër dem loué néeg fii cité millionnaire inscrire université di jàng di ñefe exemple boobu laa bëgg a jox xale yi Grand Yoff ñu xam ne lépp loo ñefe fii lépp fi amoon risque yëpp moo fi amoon gis nañ fi coladere yi gis nañ fi communion yi gis nañ fi lu nekk naan sangara bi drogue bi lépp fi amoon mais terewul nit ñi daan xeex moo amoon ay groupe bande yoo xam ne dañ daan jamaate paaka di jamaate ay butéel lépp fi amoon agression boobu fi yëpp ay àll lool ñu nekk si di ñefe di jàngi école di jóge fii di dox di dem ba Blaise Diagne di jàngi di kurti kurti fa la xamante dof bi Moussa Soumaré Moussa Fofana ah nga xam ne lu nekk la may yàq donc dañu ñefe Sénégal boobu nag nga xam ne moo produire nit ku bugg a mun a déparé ci dara ba mën a am dara Sénégal moo produire tul loolu léegi xale yi mënatuñu réussir ci jàng bi parce que amatul continuité ci jàng grève yaa ngi fii léppay manqué professeurs yi mettre ñu leen dans de bonnes conditions ba pare xale yi bu ñu jàngee ba réussir sax ba am diplôme stage sax mënuñu ko am waxatuma laa liggéey kon nag ñu ne am na lu xew am na lu tax état bi ñu daan produire tul xale yi loolu li ko waral mooy Sénégal état bi léegi dafa nekk jumtukaay boo xam ne bii pour am xaalis la dañ ko jël pour enrichissement familial personnel loolu moo fi am da ngay gis nit ku gorul yattul nekk ci dëkk bi di tambambalu ñu yeewu dégg ko muy joxe ay billets màkk di joxe ay di battre grand théâtre di tabax ay kër ñu ne ko fan la ko jëlee ñu ne dafay politique ñu ne fu mu nekk ñu ne mu nga APR wala mu nga PDS ak yooyu mu ngi parti au pouvoir ñu xam ne nag loolu bu demee ba am ci réew problème am na kon nag bu demee ba am ci réew doo ñëw ne man day réussir naa jël sama réussite ma garder ko pour man Serigne Cheikh daan na ko wax nee na boo defaree sa kër ba mu ne boy nga jël xaj def sa plaque ne attention chien méchant xaj bi soxorul yow yaa soxor kon nag ñun bugguñu def loolu moo tax ñu ne li ñu am kas néew de toutes les façons loolu politique ou pas li ñu am kas néew dañ koy séddoo ak nit ñi mais ñaareel bi réew bu tolloo fii dootoo xool sa intérêt bopp da ngay xool intérêt réew loolu moo ñu yëkkati ci poste bi Macky Sall bi ma wooyee di ma proposer poste dama ko ne Macky man poste këfuma comme yow jox lañ la réew mi nga nekk xale bu tuuti lañ la laaj pour nga doxal ko ba mu nekk jëriñu waa réew mi yépp bés boo ko defee man maa lay njëkk jàppale bés boo ko deful man maa njëkk dal sa kaw comme nag defu ko lu mu gis mana waaw buñ la joxee réew nga jël réew mi jël ko jox sa jabar jox sa goro jox sa rakku jabar jox sa mindaanu jabar jox sa tayeeru jabar jox ñu jël lépp seddoo ko bu boobaa nag képp kuy gor ci Sénégal da nga war a jóg taxaw Sénégal amatul parti ni ko sëñ Abdoul Ahad waxee Sénégal amatul parti amatul fii laa bokk amatul fee laa bokk
dañu am problème dañu gis benn waay yaakaar ne moo fi tane ñu ñëw jëlee ko fi jëlee fi Abdoulaye Wade teg ko fi foog ne dina defar réew mi mu jël réew mi aki moo ko nit ñi gën a ndóol ñun ñëpp dañoo jaaxle ñu ngi nii di jub tabaski bi fii ku jaaxlewul ci tabaski bi dañu yëkkati loxoom ñëpp a jaaxle te ñun bi ñu nekkee xale ñun tabaski bu jotaan dañuy kontaan ñu naan bu tabaski jotee ba ñu rendi xar ya ñuy ñaanalante ñii di ñaani ndéwénal ah man am na kër gu ma daan dem ni ñaani ndéwénal sama kër bàjjen Pikine maanaam yóbbu pooju xar bi foofu waaye bëgguma woon kenn jël ko ci man parce que dafa am benn 500 francs bu ñu ma fa daan jox boo xam ne bu ko gars yi bëggee jël ci man rek damay bañ kon nag Sénégal moo toll foo xam ne fii képp kuy cadre képp ku gëm Sénégal képp kuy doomu gor doomu guerrier nekk koo xam ne kii surtout nag waa Grand Yoff ñaareel bi ñu jël état bi def ko instrument de règlement de compte politique waaw di tëjante fan ngeen mos a gisee état muy utiliser pouvoir am pour daan doole nit xoolal kaawu Khalifa Sall bi ni nga ñëw ne waa ji dafa def détournement Khalifa Sall kan moo ko xamal détournement mën nga ko xamal lu la neex mais détournement quand même Khalifa du genre détournement ndax nga mun a dëkkee Grand fi yaroo fi xam fi nga jaar juddu fi mu juddu yaroo fi fii nekk doomu Mbaye Sall yaroo fi am valeur yëpp génn nga da ngay détourné c'est pas possible nga ne dafa détourné nga tëj ko ñu dem ba ci procès bi juge bi ne détournement amu ci di inventé ay affaire di wax ay faux di wax xale yi lii la ñu def dañu def ay kayit mais moom ci boppam personnellement da nga wax dafa détourné détournement bi moo tax nga am droit téye ko comme nag dem nga ba ci fin bi nga ne amul détournement yow ça veut dire que da nga ko téye woon rek parce que bëgg woon mu def mu adversaire politique la nga dellu si ne amul immunité parlementaire nga demati ba ci biir nga ne nañu lever immunité parlementaire kon nag loolu dafa leer nañ loolu nag mbéjum kanam la ay amul PS laa bokk amul PDS laa bokk amul kii man Khalifa bi moo ko xamee di politique ak moom man ma nekkee 76 laa nekk RND mu nekk PS Antoine Mendy yàlla na ko yàlla yërëm nekk PDS 76 dañ daan discuter bu ñu débat fii ñu dàq ñu dem fële débat dañ daan am ay divergence politique mais c'est pas parce que nit ki da ngeen am divergence politique que bu ko injustice dalee da nga war a noppi te nag Grand Yoff c'est un concentré d'injustice dañ ñu yàpp c'est un concentré de pauvreté maanaam ndóol c'est un concentré d'insécurité xale yaa ngi jóg fii di théâtre rek genn wàll ki yëpp xaw nañu daw parce que ils se disent que y a l'insécurité à Grand Yoff kon nag loolu la ñu tegal ñun moom la ñu tegal banlieue yëpp démb visité naa 7 banlieues ñoom ñëpp même situation bi la ñu nekk loolu nag moom moo tax ñun ñu dugg ci politique bu dee loolu jarul dugg ci politique bi ngeen wax ma bàyyi léegi yéen waa Grand Yoff boo leen ma bàyyi boo leen ma nee ma bàyyi léegi kon nag comme nee ngeen du ma bàyyi nag comme nee ngeen du ma bàyyi dugg ngeen de dugg ngeen xam nga lan laa di laaj ay waaj may ma jërëjëf ma ne dinaa leen wax sama programme ci Grand Yoff maa ngi ñëw comme nee ngeen ma doo ngeen bàyyi nag lenn laa leen di ñaan dama leen ñaan bu élection yi jotee bu ñu defee dépouillement Macky Sall 0 laa bëgg a dégg Grand Yoff 0 amul benn bureau de vote Grand Yoff boo xam ne Macky Sall war na fa am benn voix ah man de mosuma gis loolu ku ñëw def ñu lim ñu def ah toppatoowuñu amul dara lu ñu jël sunu frère dugal ci kaso bi defaluñu dara ñu gën a dool ba pare nga yeewu nga ne da nga koy voter man su ma yeewu woon sax dem jël poste Macky Sall sax yéen da ngeen di wax waa ji mais xanaa du kii du booy Grand Yoff kon da ngeen may bàyyi kon nag ngor boobu moom la ñun ñëpp waa Grand Yoff war a am ñaareel bi réew mi dañ ko war a defar Sénégal dafa am ay richesse bu leen kenn nax le Sénégal n'est pas un pays pauvre le Sénégal dafa am richesse ci suuf si am gaz am pétrole am phosphate am zircon am ndox mu doy ci suuf si am lépp am ay jën am jaww ji rek Sénégal li ko wër avion yi traversé fii yëpp di fa jaar dañuy fay xaalis
xaalis boobu ñuy fay rek Sénégal mun na ci dund donc richesse boobu ñu am nañ ko. am nañu aussi ay nit ñu xarañ ci côté yëpp mooy ci wàllu ouvrier yi ci wàllu borom xam-xam yi ñi nekk fii ñi nekk bitim réew léegi ñaar yooyu ngay boole pour defar réew loolu la gars yi mënul def mënuñu boole alal ji ak borom xam-xam yi defar réew dañuy jël politique bi jiital ko jël ay nit ñoo xam ne ñii mosuñu xam lan mooy liggéey réew ñu jox leen ay poste ñuy naxaate di joxe ay t-shirt di joxe ay sandwich maa leen di avertir nag kuñ fi jox sandwich ba nga lekk ko sandwich yi di ñëw nag sandwich yi dafa am lu ci ne moytu leen de t-shirt yi moom t-shirt yi bu ñu leen ko joxee da ngeen koy jël ngeen solal ko xar yeeg mbaam yeeg fas yeeg yooyu ba pare boo leen paree ngeen photo ko dugal ko ci internet bi pour wan leen ne yéen doo leen ay fas doo leen ay xar doo leen ay béy ñu toog 6 ans toppatoowuñ leen kenn toppatoowul seen affaire ba dernier moment ñu ñëw na lañ leen jox ay t-shirt wala ñu jox leen ay xartum yoo xam ne niroole yoo xam ne ñaari fan ñett mu furi nekk sagaru tayukaay xam nga ne loolu c'est pas normal léegi nag mu des 2000 francs yi ay 2000 francs ak 1000 francs yi yooyu mun ngeen ko jël mais comme gars yi dañu muus balaa nga ko jël da ngay dugg ci kaar yi léegi da ngeen di inscrire ci kaar yi ba pare bu kaar yi taxawee ba ngeen encaissé rek ngeen ne da ngeen soj quoi voilà comme ça kenn du dem kon nag réewu Sénégal mën nañ ko defar li tax ñuy jóg di dugg politique mooy dañu xam li war ci réew mi xam fan la alal ji nekk ku nekk directeur général douane xam nga fu ñuy jëlee recette xam nga fi ñu koy jëlee ñun xam nañu fi ñu ko fekkoon dañ leen di fekkoon ñuy wut ay 100 milliards lañ daan wut léegi Sénégal mu ngi ci ay 800 milliards xam nañu yoon yi fi mu nekk ku nekk fii yore coopération internationale xam nga fu ñuy négocier xaalis pour mu dugg ci réew ñu def ko mu ñëw xam nga nu ñuy defaree tali yi fi ne yëpp ñoo ko defal tali yëpp à part VDN bii première tranche yëpp ñoo ko defar suñu loxo yi la jaar énergie bi mu fi jaaxlee ñëpp ñun ñoo taxawal plan Takkal daal di rétablir énergie lépp Sénégal dañu fekkee fi ñu koy defee lépp lu baax Sénégal depuis ñu dugg ci fonction publique à l'âge de 24 ans fekkee nañ léegi nag loolu bu amee ba nga xam ne def nañ ko boo xamee nu ñuy defaree réew boo demee ba sa réew soxla da nga war a jóg yow def li la war ci réew loolu moo tax ñu dugg ci politique boo ko deful rek da ngay toog fële naan xamoon naa ko boo demee sa sët wala sa doom ëllëg ne la waa maam dégg naa Sénégal neexoon na de nga ne ko waaw neexoon na de mu ne la dégg naa ne à partir de telle année la commencé woon yàqu waa bi mu commencé yàqu naka la yàqoo nga expliqué mu ne la waa maam boobu foo nekkoon nga jaami nga commencé waxu dox naan ko boobu de man maa ngi doon dem vacances Las Palmas wala maa ngi doon dem Paris ànd ak samay doom di kutti kutti bu boobaa dina la grand-père tu as une responsabilité donc ñun bëgguñu suñuy sët ak suñuy doom ne ñu da ngeen am responsabilité ci yàqu-yàqu réew te bëgg sa réew si jaamu yàlla la bokk kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kon nag loolu moom moo tax ñu jóg dugg ci politique léegi nag booy dugg ci politique da ngay wax lan ngay def Grand Yoff problème bi mu am mooy problème mu aménagement du territoire dañu jël Grand Yoff bàyyi ko muy évoluer librement ay cité di ñëw di développé wu ñuy jaay muy dem ba Grand Yoff nekk ngan di commune zone de captage yi moo ci mujj zone de captage bii nga xam ne fii la Grand Yoff waroon noyyee ñu def ko équipé ko mosquée bii bu ñu ko jëloon mën nañ ko transférer zone de captage def fi ay espace pour les jeunes def fi ay bibliothèque def fi lépp ba nga xam ne ñëpp dinañ mën a am ay jardin public am ay école am lycée am université Grand Yoff mais ñu bàyyi ko jël benn maire bu nekkoon fii Grand Yoff di jaay terrain yi au vu et au su de tout le monde ñu koy jaay spéculer bàyyi waa ministère des finances ñuy jaay ba ñëpp léegi ñëpp dañu étouffer Grand Yoff ba wër ko ñu bàyyi nit ñi ñu installé nu mu leen neexee Grand Yoff amul marché bu jag mën nañ fi def marché boo xam ne bii marché d'intérêt public lay nekk am place yu rafet yoo xam ne pour jën la fii pour yàpp la fii pour fruits et légumes ñu defar ko def fi ay lumière bu guddee ñu raxas ko ba mu set tëj marché bi boo ëllëgee ñi fa war a dugg am fa place ñu wut ay place yi ñu war a jaayee loolu nag pour def ko il faut ñu récupérer ay espace gis ngeen inondation yi canal bi mu ñëwee la tane
mais li ñu war a liggéey pour que Grand Yoff am espace de vie yoo xam ne yi nit ñi dañ koy noyyee am nañ ci plan. am nañu zone yoo xam ne yi mën nañ ko récupérer am nañu kër yoo xam ne yi mën nañ ko def en hauteur jox leen ñu dem dëkk ci kaw am nañu zone yoo xam ne yi mën nañu négocier ak ñoom déplacer leen ba nga xam ne espace bi dinañ ko réorganiser ba xale yi am lépp même terrain de football xale yi mënuñu ko am boo xam ne bii am na sécurisation. kon nag Grand Yoff ni mu war a mel dans 5 ans moom la ñu war a dessiner toog waxtaan seeg waa Grand Yoff yëpp ba ñu d'accord ko ñu seet naka lañ koy financer. Grand Yoff ni mu war a mel dans 5 ans dafa am nuñ koy utee xaalisam benn bi mooy da ngay fexe ba lii ñu jëlee ci suuf si booy négocier sa pétrole wala sa gaz doo jël xaalis bi def ko ci budget général ñu séddoo ko da nga leen naan man dama soxla 500 milliards pour telle zone nga jël 500 milliards yooyu jox ko entrepreneur sénégalais ñu liggéey boo ko liggéeyee di nga am université di nga am école di nga am lépp. beneen bi nga dem seeti coopération internationale dugal ko ci beneen bi nga jël ci budget état bi affecté ko communes yi donc commune yëpp dina ko am kon nag seen mairie yéen waa Grand Yoff yéen a war a ñefe ba décider na kan mooy nekk seen maire ngeen ñëw taxawal ko amul parti politique amul bële parti yi bu ñu leen nangul investir ngeen investir seen bopp ñu jàppale leen kon nag loolu liggéey la boo xam ne bii mën nañ ko def ci biir Grand Yoff te loolu lu yomb la loo xam ne li amul benn difficulté ku ñëw defaral loolu ay réew ñu woo la nga wax leen naka la ñuy def am na réew yu fi nekkoon en guerre bi seen guerre jeexee ba seen économie ne këlëb dañu woo ñu ñëw wax leen fan la ñuy teg seen tànk ba léegi réew moom mu ngi jóg di dox kon nag ku mun loolu pour beneen réew war nga ko mun pour sa réew donc Grand Yoff loolu mooy problème bi liggéey ko loolu moom moo ñu yëkkati kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen mobilisation di ñaan ngeen xam ne fii heure bi toll mooy heure taxaw am ngeen ay carte ngeen téye ko bu ñëwee ne dañ leen di financer dañ leen di nax kuy financer da nga koy def doo xaar bu mu des 1 an élection yi pour les jeunes yi jàng bourse yi dañuy def ay lebal dañuy lebal xale bi li mu war a jàngee jusqu'à l'université bu paree mu rembourser ko pour femmes yi dañ leen di defal budget boo xam ne bii dañ koy jox groupement yi ñu koy liggéey bu ñu liggéeyee rembourser ko artisanat bi même chose ñi def coiffure dañ leen di équiper ñuy liggéey chaque mois ñu fay 10 000 ba muy jeex ñi am couture yi ñu jox leen ay machine jëndal leen ko ci budget état bi ñuy rembourser noonu lañ koy defee corps de métier par corps de métier daal di bu wat service main d'œuvre ñu enregistrer ñëpp ñi nga xam ne dañuy liggéey ñi am formation état bi former leen def formation des formateurs liggéey réew yomb na mais réew da nga koy teg ci loxo yoo xam ne yi dañu jiital intérêt réew donc Sénégal foofu la toll ku leen laaj ay carte d'identité pour ay affaire financement bañ leen dañ ko bëgg a denc parce que xam nañu quartier populaire yi ñëpp a mer dañ koy téye ba élection yi passé kon nag téye leen seen carte ngeen mobiliser wu pour jëlee fii Macky Sall teg fi loo xam ne lii dina defaraat Grand Yoff loolu moo ñu yëkkati ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam. balaa loolu nag parrainage bi booy jot parrainage bi bu jotee ñoom dañ ko defoon pour éviter nit ñi bokk ci élection yi dañ ko def parce que dañu bañ avec procédure Khalifa Sall bi muy dem di dem ba nga xam ne procédure bi jeexagul inscription yi jox Khalifa mun a nekk candidat donc dañ ko def pour très tôt ñu éliminer ko loolu moo tax ñu def parrainage bi kon nag pour won leen ko que mbéjum kanam la ñun ñoo koy fajal suñu bopp parrainage bi ngeen ñëpp ngeen mobiliser wu waaw pare nañ ñu taxaw nga xam ne jouru élection bi dootu ñu gis sax fu ñu jaar Macky Sall 0 loolu la leen di laaj ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam jërëjëf. dañuy bañ sigo dañuy bëgg a tëj rek balaa muy timis te dernière intervenante bi la ñuy jox muy vice présidente Ndeye Awa Mbaye mu sànni kàddu bu mujj je pense que amuñu question buñ koy laaj li mu wax leer na dégg nañ ko te incha allah dinañu taxaw bu ko defee ñu jox xale bu jigéen bi ñu ngi ñaan ñu toog déglu ko pour 5 minutes mu tëj jataay bi incha allah. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di gërëm suñu parents yi fi toog yëpp ndax woote ñu wuyu si la dafa neex te fii boo xoolee la majeure partie ñëpp ñi ngi dëkk Grand Yoff donc lii suñu fierté la suñu remerciement nag ñu ngi ciy jiital suñu président Boubacar Camara ak assistance bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di leen remercier bu baax a baax ci seen disponibilité
di remercier ñi nga xamante ne moom mooy association ak mbootaay yi fi toog yëpp ñi ngi remercier mbootaay bu ci mel ni Aji Mansata Camara di remercier mbootaayu Jaaro Meng kontaan nañ bu baax a baax di remercier mbootaayu Nopp sa Jëkkër di remercier waa association ATMJ bi nga xamante ne Samba Ndiaye moo nekk ci tête de liste bi jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax di remercier association des handicapés ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi njëkk franchement kontaan nañ bu baax a baax ci taxawaay bi di remercier bu baax a baax union des jeunes de Grand Yoff vraiment kontaan nañ bu baax aussi di remercier les anciens amis de Boubacar Camara ñi nga xamante ne Ta Aïda Sall moo nekk seen trésorier vraiment merci kontaan nañ di remercier mouvement des jeunes de Taïba dirigé par Ndeye Marie Samb vraiment kontaan nañ merci di remercier Inès bu baax ak délégation gis nañ grande masse bi nga fi indi vraiment Inès kontaan nañ merci beaucoup di remercier bu baax a baax Alioune Mbaye mi nga xamante ne moo nekkandoon ak ñun sur le terrain guddi ak bëccëg tout le temps di ko sonal kontaan nañ aussi bu baax ci taxawaayam di remercier bu baax a baax ASC Grand Yoff bi nga xamante ne aussi teew nañ fi kontaan nañ ci seen taxawaay vraiment merci beaucoup li nga xamante ne nag moo jotaay bi asiko yi ak sabar yi aussi vraiment xumbal ngeen fi kontaan nañ bu baax a baax wane ngeen ni vraiment ay doomu Grand Yoff ngeen waa Ban Diakhné aussi vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci spectacle bi ngeen xam ne joué ngeen ko fi jotaay bii nag tey ku ci nekk jëlee nga sa njëriñ boo xamante ne c'est positif ndax ku ci nekk déglu nga bu baax a baax discours bi ku ci nekk boo ñibbee seen kër bëgg naa nga jël jéngu bi def ko sa jéngu bopp taxaw bu baax engagé wu ngir jàppale doomu Grand Yoff bii di monsieur Boubacar Camara